salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci 221 Dakar seen chaîne bi ñuy waxtaanee actualité ak lu jëm ci sunu sécurité quotidienne tey dañuy def benn décryptage ci ay images yu choquant yi wër actuellement ci réseaux sociaux yi ñu ci gis ab agression en plein jour loolu nag doon na ab phénomène boo xamante ne dafa récurrent ci sunu société jamono ji li ñuy toog journée duñ dégg ay cas d'agression yoo xamante ne ay caméras de surveillance dañ koo capté wala ay passants capté ko. pour cas bi nag gars yi dañoo opérer en groupe comme ni ñu ko gisandoo nii Animals nii ab convoi moto la mais ils sont extrêmement bien organisés luy wane loolu en une fraction de seconde agressé nañ waa ji daal di récupérer motom te au passage am na benn soxna soo xamante ne dafa doon romb moom bàyyiwuñu ko aades kenn ci agresseurs yi songu na ko moom tamit nañu dem seetaani vidéo bi pour xool erreur yi ci nekk ay yan mesures ñu leen mën a mettre en place pour mën a éviter genre mbir yu mel yi mais balaa loolu ñu leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce sans plus attendre mën nañ dem. gars yi lii moo mën a avancer am réew lii moo mën a doxal am réew ndaw ñu lànk bañ a liggéey am seen 18 ans wala dem ñàkkal seen bopp di dugg si mbedd yi di agressé comme xaj am na loo xam dafa ñaaw si réew Sénégal ba sëñ Massamba te Maya su génnee wax dëgg ñu ne ko Maya dafa dof da nga réew et cetera et cetera fii dëgg bu jotee dañ koy wax ndaw ñi dañuy dem liggéey te bàyyi seen caaxaan nii yéen kii cag-cag la cag-cag simple cag-cag la seen morom la di ñàq pour dimbale ay famem ngeen kat ko si mairie dégg agressé loolu pour lan la arrêté leen li ngeen def gis nga waa jii nii képp ku ko xaamee kii nii mooy ku sol ku xees ki à côté à gauche képp koo xaamee ngir yàlla boo ko indee fii am nga 100 000 neexal képp koo xam na nga ma def signe si TikTok bi léegi nga envoyé ma sa numéro téléphone ñuy déggante ma envoyé la 100 000 képp koo xam laa képp koo xam ngir yàlla maa la ko ñaan kii sama benn xarit la dañ ko agressé fële sa benn tali ñu ko agressé ndaw la boo xam dafa yoroon cag-cag di daan dooleem ñu agressé ko mu nekk loo xam ne mit na ma trop barki Serigne Massamba lii mooy lan toujours agressé yor seen paaka nekk si tali bi te gars yi diñ si wax gis nga fii dëkk bii nii man Maya agresseurs yi nañ pare képp ku ma gis nga agressé nit billahi wallahi wa taalaahi dinaa la signalé bu ñëpp xam ne signalé naa la. comme ni ñu ko gisandoowee à quelques secondes gars yi agressé nañ borom moto bi daal di jël motom dem mbir mi doon lu métti loolu comme ni ñu déggee commentateur bi nee na borom moto bi ab cag-cag la dafa doon daan dooleem gars yi agressé ko si nii yóbbu motom lii nag dafay ñëkk interpeller lii di autorité yi parce que gis nañ ne ñoo ngi def ay effort pour jéem a régulariser moto yi parce que il n'est pas normal dans un pays nay am ñoo xamante ne dañu ay moyens de locomotion lu mel ni moto te dañ ko régulariser amul permis amul carte grise amul plaque amul dara amul leen loo xamante de la mën a permettre nga mën a identifier borom moto bi ak moto bi fu mu jugee loolu nag ab situation bu doy waral lu ñu war a régler la état bi mu ci def ay effort day renforcer contrôle yi mën naa wax ne mën na wàññi genre phénomène yu mel ni beneen bi si topp mu di état bi mën na mettre en place aussi ay unité mobile yoo xamante ne si ay moto la ñuy nekk ñoom dinañ mën a intervenir rapidement ci genre situation yi parce que il va falloir moom ay unité mobile yoo xamante ne dañuy faral di circuler si voie yi pour que ñu mën a intervenir rapidement. vidéo bi nag il arrive à son terme ñu ngi lay ñaat ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce nuyu wante ba beneen sur 2A 2A